yéen gis li may gis yéen un golo courez oui Samanta yooyu À l'aide Bulxu attends Alaaji Suluxu xaar leen ma way su manday golo bi dina ma rey way ay bu leen tasaaroo de nañu booloo topp leen ma jaar leen côté toolu Ibra Naajo foofu am na xaj golo ñemewul xaj à gauche gaa yi côté toolu Ibra Naajo asalaamaaleykum nijaay Dumbe ma femme naka koor gi yaa ngi toog togguma de damay naaw naaw nag yaa nga ma gis ma toog nga may laaj ba xam maa ngi toog nit bu wooree da ngeen di xam ne dafa woor ngeen bañ ko sonal ak wax ju bari nijaay yow moom naqari nga deret di depuis démb bi leen golo bi dàqajee ba tey ku wax nga jànni ko hey Dumbe attention sama kër bu fi kenn tuddati ay golo bëgguma ko fi dégg waa baax na baal ma man mii maa la tooñ waa baal naa la waaye nag nijaay seen daw yi démb koñ bi foo tourné moom la ñuy waxtaanee waa koñ bi ay seytaane lañu surtout Fatou Poobar moom du nettali de waaye lu mu yëg mu siiw lu fi siiw moo ko siiwal bi mu ñu gisee démb laa xam ne yàqu nañu waaye nag nijaay seen daw yi démb koñ bi foo tourné moom la ñuy waxtaanee am paa yi indil golo gi te waxuma la bul fi tuddaat golo sama biir kër waa baal ma nag nijaay xaaral sax ma dem eggali sama ndogu bi te nga tëj sa waañ bi laa la wax balaa ginaar gi di xeeñ ci kër gi muuru dëxa xam nga ni léegi mu romb fi ëppatalaw moi seul avec mon ginaar entier bu ñu naan alaaw ma laq suuf si rek ma koy lump hey le golo jël na boolu ginaar gi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen nijaay jàppal de bu mu yóbbu suñu ndogu bi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen golo baa ngi ci koñ bi jël na sama boolu ginaar li ma war a ndogoo génn leen booy jàpp leen nangu leen boolu ginaar gi jàpp leen ko ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi koj leen ko nijaay dawal ay waay nijaay dawal suñu ginaar bu ko yóbboo duñu ndogu ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow je veux colorier Jackson Birumafé Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré moi je veux colorier le Tiaya de Suluku yow Tiaya Suluku nga bëgg colorier léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka